daane salaatu gi na nga ko sotti ci kaw yonent bi nga xam ne ala safihe mooy aji ramu ji waaye sil jamaali mooy borom taar bi ahmada turam mooy ahmad waaye nag jëmmi salaatu góog ak salaam góog min xalami mahamidaay na bàyyi ko ci sama xalima ji ak sama daxa ji nga xam ne sant nga ko yow yàlla mu ne kooku nag mooy sunu sang bi turam mooy Muhammad na ñëw ba ci waa këram salaatu gi ba ci saabaam yi tey ji ak la gën a jëm daal di ne wa wajjihil aqdaar wal aw jaala ila siwa nax yo wa dajala maa ngi la ñaan na nga jëmale lépp luy xëyti nax ak i njàqare mu jëm ci fut sama wàllu ak dajjal te mooy masihu dajjal sali salaatan li muraadi tuusilu bila masaqatin fa antal musilu ma salaam yi li soxñiwul ja sax mu sox ci àndi xëy dina wi saasa nee na yow yàlla maa ngi la ñaan gu julli goo xam ne dana ma jox sama xememteef mooy li ma bëgg yëpp sama muraad ci loolu benn tiis ndax yow yaa jox waaye na ànd kook sëlmal goo xam ne moom julli googu dana wéral sama yaram waaye nag dana ma dàqlaale bu jëm ci sama wàll képp koo xam ne borom kañaan la bokkoon na ci ñaan yi rudda ilayhi maa yasuru waqaat yëkkootoo minal on la xay sukat na nga delloo mu jëm ci yonent bi lépp lu koy bégloo loo xam ne tuuti ko doon mu faat ko nga xam ne loo xam ne dañ ko doon julli ci moom wala ñu war ko ñaanal lépp nga xam ne tuuti ko doon mu faat ko loolee naroon ko faat na nga ko delloo mu jëm ci yonent fekk ko ci barabam bu tedd ba ak ay suyu kat fu mu mën di xawee faat rek nga xam ne fu mu fi nar a faatee rek nga xam ne lu ñu waroon a ñaanal yonent bi la wala lu ñu waroon julli ci moom lépp ñaanal ko yërmande yàlla loolee yëpp na nga ko delloo mu jëm ci yonent bi sax jamaalu ko taaram ba moom yonent bi siit yàlla na nga ko dolli yaa jëmil yow aji taaru te wëñ ma xe yàlla na nga dajaleel loxo ñel yonent bi almuna mbébétam lépp dajale ko jox te waqam xe yàlla na nga notal loxo ñel yonent bi xëj loxo noonam ba te mooy iblis ne malaktu na nga moom loo xayral xalqi ngën ci mbindeef bi mat xan aw tagg woo xam ne yàpp xaa day sax di des xulloo dafa di kem saxuk sa ngëneel wa axtaa te na nga ko jox moom yonent bi sabxaa ak raw te muy ak jiitu ne safaytu na nga sellal xidmati sama liggéey bii li afdali nabi ñeel kii nga xam ne mooy ngën ci ku ñu solo wasaane ne te nga aar ma waaye wasaana ma na nga aar la nga xam ne fii dund bi nekk ne sama biit jamono yëpp tabarkal daal na raxontu yëkkati naa lillahi ñeel yàlla taxala moom ñu aji kawe nee na yëkkati naa mudda aw diir fahel ji moo nekk ni yëddi sama loxo daal yëkkati naa ko tàllal ko yàlla ak diir waaw tàllal ko yàlla ak diir àll ji moom yàlla mooy ki nga xam ne madda tàllal na li ñeel ma bi fay bi mu bàyyi ko ca xéewal ya nga xam ne dañuy bëgg di bàyyi ko ca fay doom ba muy xéewalam ya muy bëggal ay jaamam maanaam tàllal naa sama loxo ak diir waaye yàlla bi ma tàllee sama loxo jox na ma ca géeji mayam ya maanaam di ma ko bëggal di ma ko balalal man sa nit quoi mu ne rada delloo na li ñeel ma allahu yàlla àll ci la nga xam ne delloo si na moom yàlla àll ci la nga xam ne xawoon na yëfoot di ma faat mooy di ma raw minal ko yóru ci ay yiw te maa naxaa ni du ma jublu mukk man Sëñ Tuubaa maa yusuf loo xam ne du jëriñ jasaba ñoddil na lii ñeel ma anaati yàlla muy aji jëriñi ñoddil na ma maa loo xam ne yenn fox ma nit ñi dana ma jëriñ ba faw bilaa asan ci lu dul mu di ma lor te wa yar fox ma ni dana ma yëkkatil boppam bil mun a ànd ko bi nga xam ne mooy samay ndégét yëpp nee na jàmmala taaral na lii ñeel ma taaral na ma aljurni bi yàlla muy aji taaru bi taj nii lan ak taaral goo xam ne yuri yi dana ma wan xajaa iba ay keemaan yoo xam ne saa taxa yuri boroom ak gëlëmal la al muslimi aji weddam loola saa taxa yuri boroom ak gëlëm ñi nga xam ne jaar ci yoon siraatal mustaqim moo tax bi nekk bi mu ne loxoo ñeel na ko moom kott sukóori samay cant abadan tuluy sax ba faw xala suhóori ci weer yëpp wajaada te tabe na li ñeel ma gis suhóori ci lu feeñ wali yeeg jaata mooy may na ma bis suhóorin ci lu feeñ wët suhóorin ak lab ba tey mu ne yàlla yàlla woo naa la yaa raxmaan yow muy xéwalaa ko bépp yi def seex na yaa raxim te ajéram ku la soog càlaxar yaa man yow yaa ki nga xam ne xat sumu yaa tuddees nañ la bi sa póorin ki nga xam ne mooy santaakoon waaye raafi xen tey aj yëkkateku ji tey aj yëkkati ko sopp mu ne ko sëlli yàlla nga dolli ko sraton dolli ko doo xam ne suqalidu dana saxalal dak lii ñeel ma man ko subaa albusar mbég waaye tuuf bii moom jëm ni salaat boobu dana bëppal mooy dana dàq ilaa si waaye mu jëm ci ku dul man tis xataxasa fukki ak juróom-ñeent te mu jëm ci malaayika ya nga xam ne suñu borom moo wax ne bëkk nii bi safara yi fukk lañ ak juróom-ñeent la mu ne maa salaam yi naan ko sëlmal goo xam ne yetturudu dana dàq ba faw àlla ay naa ka ñu rëbb ko li xëyri naa mu jëm ci ku dul ñu na kay na bu da ngir ba danañu jaamu almuhina yàlla muy aji dimbali ji ala nabi nam sotti taw ki nga xam ne mooy ku ñu solooti wa rasuli mooy ndaw li nga yónni li ahmada turam mooy ahmad yaa man yow yàlla yow yaay ki nga xam ne saaxa màng nga bii ci darja yonente bi li xëyri mu jëm ci kudut man alkamada njàq mu ne waa ali salaam bi ñëw ba ci waa kër mu sama bi ak saabaan te waa assi bi yow yàlla maa ngi ñaan nga dàq
kulla mubaahin képp koo xam ne day maanaam day defante ak man ndend kulla mubaahin képp aji ndendantoo ak man yashabi nga xam ne dana dàqu nag li ci waay jëm man mu ne yow yàlla waqut yàlla na nga womat lii ñeel ma yàlla na nga womatal ak dëhra diiru jamono al azim yow mi nga xam ne yaay aji màgg ji nanga ma womatal diirub jamono al ahsama la gën a màgg te mooy ismu lay ahsan yaa man yow yàlla mi nga xam ne ahsayta da nga gàccalee bii ci daraja yonent bi man képp koo xam ne temps ahsama dana rëy réelu kuy rëy réelu rek yow yàlla yaa koy gàccal waaye gàccale ko ci daraja yonent bi alayhi salaatu salaam da ko gàccale ci daraja yonent bi bi laa mulaqaati te boo ko gàccale ci loolu muy dajeeteeg man wa xayri kadri ci loolu benn xeeti nag ma yaa sas samaan yow mi borom jamono yëpp wal waraab di borom bindéef yëpp wal xadri di borom dogal yëpp mu ne yow yàlla yaa man yow yaay ki nga xam ne xamaan yee yaa ma xaaral sa bopp xanil ixraaji wëlis génnee gi ma génne wal makri ak pexe yañ ma doon pexe wal xuruuri ak woru kast biraaji niki ak njayal itam yaa ma ci xaar mu ne suñu borom sali yàlla nga dool ko salaatam dooli xewal goo xam ne tulla yinu dana ma nooyal lii ñeel ma alxula xol yëpp waaye watu xuuru dana womatal lii ñeel ma da nga womatal ba tey lii ñeel ma raiban koo xam ne aji xelu la maal xalib ànd ko ñi nga xam ne maanaam ay soppe lañ maanaam ñi nga xam ne dañuy bëggante daal mu ne maasalaam yi naan ko sëlmal goo xam ne saa xin aji màng la moom sëlmal maa lépp loo xam ne saa at dana ma naqari ilaa si waa nëf yi mu jëm ci samay wàll woman ak lépp loo xam ne asa àllu ñaaw la xaalis su jaaxee nag na ko déng teg ko ci kaw si xam mooy jàmbaar tagg na ko sii sihaabi mooy borom saxaaba yi mooy seen njiit mooy seen kilifa gi almaa yi mooy ki yàlla di faree ci moom ak kiital man bu leen ko xamoon man mooy ki nga xam ne bu buuboo bëgg gi ma ko bëgg ax naa moo ma doylu loo xanil armah yi walis may jël ay xeet di jaar noonu nag Seydina mooy suñu tagg maam rek mooy Muhammad wala ali salaatu ñëw ba ci waa kër bu sama ak saabaam yëpp ci laali fii ci wal maali ak delluwaay ba te ma ëllëgal xam mu ne suñu borom ba tey waasi bi yàlla na nga dàq a saytaane wal makaida ak pexeem ya li xëyri na fi mu jëm ci fu dul samay wàll te waq fi yàlla na nga fegal kulli sama lépp kaida koo xam ne aji pexe la mu ne suñu borom wàccaxal baqiyata xayaati junna saafiyatan ila duxulil janna mu ne wàccaxal yàlla na nga def baqiyata xayaati maanaam desuk sama dund janna muy aljana saafiyatan ju sell ilaa duquli ba kerek sama tabbi aljana mu ne jëlaaw yow yàlla woo naal yaa rahmaan yow mi xiwalaa kon bépp mi dee ciyaat no yaa rahim tey ajëram ku lu soob ci àlaxira yaa man yow yaa ki nga xam ne summiyaa tuddees nañ la bi xamidin aji sant ji wa majidin tey aji tedd ji mu ne yow yàlla sël yàlla nga dool xol salaatan dolli xewal goo xam ne saata bi sirin ñu jëmmi mbégte lay doon xaalidi boo xam ne aji biil la waaye maasalaam yi naan kook salmal goo xam ne yu suunu dana ñoŋal lii ñeel ma waalidi sama benn way juru góor te mooy Maamoor Anta Sali an dayxi xabri walis xataayu bàmmeel ba wa asaabi ak mbugalam bàmmeel mahan mboole seen waalidati ak sama benn way juru jigéen mi te mooy soxna jaaratullahi yaa xaaxiran woonaa la yow aji not ji nga xam ne xam ma notal nga samay noon li ñeel ma mu ne salaatu ga àla rasul na nga sot ci kaw kii nga xam ne mooy ndaw li nga yónni xabdika mooy sa jaam al mubashiri kada kuñ bégale aljana waaye raisi mooy njiitu kulli malakin bépp malaako basiri ak mbindeef sayidina mooy sunu sang bi muhammadin turam mooy muhammad wala ali salaatu bi ñëw ba ci waa këram wasan bi ak saabaam yëpp ilaali fii ci na wal maali ak delluwaay bi tamit ëllëg yomal xiyam mu ne yow yàlla wàccaal yàlla na nga def bii ci daraja yonent bi sa inni saama maanaam wii xasida xayra ibadati mi ngën ci ak jaamu la waaye tuquudu na nga ma ci womatale li ñeel ma man sëñ Tuubaa xayra mboole bi yiw yëpp nag ma ko womatale ci xasaay gi mu ne sunu borom waqbal fu yàlla na nga nangu xasida gi mi nii jëlee ci man karaman ci sa tedd nga rek xoolal ci sa tedd nga rek ci sa mbaax rek nangul ma xasida gi di jaahi man ci dara jaay ka nga xam ne nanga ko nangoo nag di jaahi man ci dara jaay ka nga xam ne muy yonent bi faaxa kawe na xalaa'iqallaahi bindee fi yàlla mi nga xam ne ci sama mooy borom jamono wam yow yàlla na nga faree bii ci dara jaay yonent bi maasaani lépp loo xam ne dana mën a xari fii ma mada ca la wëy min humri sama dund waaye musafiyan na nga sellale lii ci man ba tey almada la wëy mu ne yow yàlla wàccaan yàlla na nga def lisaani sama làmmañ saakiran muy aji tudd la kaxal bi ni ki sama xol moom it muy aji tudd la yaa mux ni yan yow mi nga xam ne yaay aji doylu ji nga xam ne yaay ki ma doyluloo ci yow bi dafa yi ci joñ wal jal bi ak ñot yaa mux ni yan yow aji doylu ji nga xam ne yaay ki ma doyluloo ci yow bi dafa yi ci ak joñ wal jal bi ak ñot nga xam ne léegi yàlla joñal sëriñ bi yàlla ñoddil mu ne yàllaaw yàlla wonaal ba tey yaa rahmaan yow mi xiwlaa ko bépp bi ne ci àdduna yaa rahiim tey ajëram ku lu soob ci àllaaxira yaa man yow yaay ki nga xam ne su mu yaa tuddees nañu la biira uufin aji ñeewontu ji wa rahiimin tey borom yërmande ju bëri ji te matale mu ne yow yàlla sëli yàlla nga dool ko salaatan doole xewal goo xam ne nafon ay njëriñam moom salaatu bi laa yem xat du dog mukk mooy du jeex waaye
ala la si salaatu bi nag sotti kaw yonente bii nga xam ne bii ci darajaam mun xatti aji dog la asaaye sama lor mu ne maa salaam yi naan ko sëlmal goo xam ne yun mi dana dolli li ñeel ma xayaat yi sama dund bi xayri ngën ci yiw yi waaye wa ajjala dana bëril xud mi sama koom waaye mu ne salaatu goo alal wasilati yàlla na nga ko sotti kaw kii nga xam ne mooy wasila bi as safiha mooy aji ramu ji as sullami mooy kerkeraan bi al arabi yi mooy kojub xarab al asibi mooy kojub bani asim al xali mooy ku siiku mooy ku ñëpp xam yàlla hoo bil addi xoolal lii rek mu ne fekkee xamal leen ko nag Seydina mooy suñu sang Muhammadun toro mooy Muhammad wala ali salaat ko nu ñëw ba ci waa këram wa sax bi ak saabaam yëpp fil haali fii ci àdduna wal maali ak delluwaay ba te muy ëllëg yawmal qiyaama mu ne yow yàlla wax foofu yàlla na nga wëttoo kitaabaka sa téere bii di alquran na nga ko wëttoo bi xal bi sama biir xol wa yeddi ak sama loxo wa bi lisaani ak sama lame waaye maakisan mbir moom muy aji sax nag waaye nag bil afiyadi nga ànd koog jox ma nag la gën a jëriñi mu ne wax mi yàlla na nga xaar dóoree samay kër wa taaliya yàlla na nga méng xëyaal yi sama njaboot te wa suux yàlla na nga màng ak taaliya muy noon yi nga xam ne dañ maa bañ li xëyri jihaat yi ñi jëm ci fudu sama wàll mu ne jëlaaw yow yàlla woo naa la yaa raxmaan yow mi xiwala kon bépp mi nekk ci àdduna yaa rahimati ajaram ku lu soob ci àllaaxira yaa man yow yaay ki nga xam ne xat sumu yaa tuddees nañ la bi malikin mooy aji moom ji waaye malikin di buur mu ne ko sëli yàlla nga dool xool salaatan dool li xool goo xam ne tasrifu dana wëlbati almulooka buur yëpp li xëyri dur yi ñu jëm ci fudut di ma lor waaye xottali nag ma womatal tamlika ak moom mu ne maa salaam yi naan ko sëlmal goo xam ne gis nga yasrifu dana wëlbati moom salaam gi anaasa nit ñi maxan boole seen lima ñi jëm ci loo xam ne yesru dana kontaan loo xal bi sama xol te wàcc ma yàlla na nga leen dajale ñoom ñëpp yàlla na nga leen ma dajale lii ñeel ma waaye nag alal ci salaat bi nga sotti ci kaw yonent bii nga xam ne bii ci dara jàmm xalaxta ci nga sàkkee mooy ci nga bindee kullama lépp loo xam ne xalaxtoo bind nga ko waaye abdan mbir mook mu nekk di ab jaam bu lay jaamu rasulan doon ndaw loo xam ne yaa ko yónnee àllama doon ku ne fàng mooy ku ñëpp xam Seydina mooy sunu sang bi Muhammadin turo mooy Muhammad wala ali salaat gi na ñëw ba ci waa këram wa sax bi ak saabaam yëpp filaali fii cër na wal maali ak delluwaay ba tamit ëllëg yawmal xiyaam mu ne yow yàlla wajjut yàlla na nga may li am di ko ñeel sa jaam bii di wax ak yow di munaajaat ak yow di diyante ak yow te mu jubli ci moom jëmi sëñ bi wahib bi ka tey sab soppe alxaliil tey sab xarit na nga ko may bi jayidin may yoo xam ne aji dijjil la loxoo ñeel ko waaye yukkasiru moom sab jaam bii di wax ak yow na nga bëril alxalil lu néewam waab yàlla na nga may loxoo ñeel sab jaam bi boo jubli ci moom jëmi sëriñ bi yàlla lay waxanteeg sahaadata daare ni texeeg ñaari kër yi yaa man kafaahu yow mi nga xam ne yaa ko fegal al aara gàcci kal naare ni niki ñaari safara yi ba léegi moom day ko ne mu ne waxab yàlla na nga may loxoo ñeel sab jaam bi a tawfiqa ak dëppale fii ku lu la yaat ci bépp xéewal te wàccaal yàlla na nga def xayaatoo dundam gépp loxoo ñeel ko xayra ayaat muy ngën ci ay xéewal waxab yàlla na nga may loxoo ñeel sab jaam bi asuhóora weer yi wala ayaama ak bis yëpp bisran muy mbég loxoo ñeel ko wal tëqi te nga fegal ko iyaama seenu ayib waaye wal tëqi na nga ko fegal moom sab jaam bi al iyaama ayib bi muy ayibu weer yi boolem ayib bi rek tabaaraka la na nga ko fegal mu ne wawajjihil fusoola wassiniina li bisrihi warul luxul fu noona ba léegi moom lay côté mu ne wawajjihi yàlla na nga jëmale yow yàlla al fusoola fasal yi wa siniina ak at yi li bisri yi mu ñeel ak mbégam te warul yàlla na nga tàggatal loo ñeel ko moom sab jàmm bi al fu noona mboolem fànn yi mu ne yàlla yow yàlla woo naa la yaa rahmaan yow muy xéwalaa kon bépp mi néef ci àdduna yaa rahimu tey ajëram ku la soob ci àllaxira yaa man yow yaay ki nga xam ne sumi yaa tuddees nañ la bi saboorin mu ñaakoon bi wax alimin tey aji lewet moo tax ne sëlli yàlla nga dool xol salaataka sa dolli xéwal alati boo xam ne laa taqturu du ko xalaat mooy du toq rek laa taqturu du toq bi baali ci xelum si balaaxatin koo xam ne borom ak jotee la koo xam ne dafa fasaaxa eloka xat ci dëgg-dëgg koo xam ne yesturu dana bind moo tax ne sëli yàlla nga dolli xéwal salaataka sa dolli xéwal alati goo xam ne laa taqturu du toq bi baali ci xelum si balaaxatin koo xam ne borom ak jote la mooy ko fasaaxa te man jotee ay wax lool xadisturu koo xam ne dana bind moo tax maa salaam yi naan ko sëlmal koo xam ne laa yu maasilu du niroo wanteeg maam duñ ko tëkkaleeg mukk laa yu maasilu du niroo wanteeg salaam sël baatab salaam bi nga xam ne mbindeef yi ñu ngi koy sëlmal moo tax ma ne maa salaam yi naan ko sëlmal koo xam ne laa yu maasilu du niroo wanteeg salaam sëlmalu xalqin mbindeef yi maanaam salaamu xalqin maanaam sëlmalu mbindeef yi sëlmal gi ñuy sëlmal ci yonent maanaam salaam gi bum niroog ñoom moo tax laa yu maasilu goo xam ne du niroo wanteeg mukk salaam sëlmalu xalqin mbindeef yi mu ne xalal salaatu wa salaam gi nag xalal xaaw yi na nga ko sotti ci kaw ki nga xam ne mooy ki làq jawaamiyal kalaam mooy ki dajale wax yi te mooy jëmmi alquran sayidna mooy suñu sang muhammadin turo mooy muhammad wala ali salaatu gi na ñëw ba ci waa këram wa sax bi ak sahabaam yëpp fii la haali fii ci àdduna wal ma ali ak delluwaay ba te mooy ëllëg yomal xiyam moo tax ne wala tux ni ne na nga ma doylu loo ci yow yaa naa fi xin yow mi aji jëriñi ji te yaay ki ma jëriñ moo tax ne wala tux ni ne na nga ma doylu loo ci yow yaa naa fi xin yow mi aji jëriñi ji te yaay ki ma jëriñ bi sukri ma di la cant xan sabrin ànd koog muñ aw xel min ak lewet wa kulli makrin ak bépp pexe
mu ne wàccaxal yàlla na nga def niyati sama yéene bi fàttali ko sa ngëneel alansi jay aji màgg sama yéene ci boppam kal xawli ni mel ni na mel ni ki sama wax wal fii li ak samay jëf te kulliyati sama lépp lu bokk ci man rek pour daal na nga ko jubal yow yàlla moo tax kon mu ne wal tuuti nii nag ma doy loo cew xan moo jibaati ci walis lépp luy waral asabri ak muñ wa moo jibaatil almi ak lépp luy waral ak lewet te wasxuru yàlla na nga sart sàpp yi sama mbind mi te muy jëmmi xasaayid gi moom la ko tuddee mbind muy sama xasaayid gi tabaarkalla na nga ko sant yow yàlla na nga ko gërëm mu ne yow yàlla wàccaan yàlla na nga def kitaabati sama mbind mi sama xasaayid gi ka mislil hajji mu mel ni ki xaj mu tolloog aj makka wa saw mi na tolloog koor muy woor weer koor wa salaati ak julli te muy julli juróomi waaye nag nëj ji yàlla na nga musal ahli samay ñooñu yow yàlla mu ne wàccaal yàlla na nga def lii ñeel ma arida sa ngërëm nang ma defal sa ngërëm makaanal almi ci barbu lewet wàccaali yàlla na nga defal ba tey lii ñeel ma a nafan say njëriñ makaana sulmi ci barbu tooñ mu ne wàccaal yàlla na nga def xalaa watal xibadati neexatug jaamu yàlla na nga ko def la daa xibadati fa sama jaamu yi ma dee jaamu yow yàlla waaye na doon neexit goo xam ne mux jëlatan aji gàccal la tajallu daa maanaam ñoo xam ne maanaam danañu góorgóorlu ci lislaam da bay seenu waar moo tax ma ne waxaab lii nag ma may waxaab yàlla na nga may lii ñaan ma araqabata ma sib xan maxaasi walis lépp luy xeeti mooy yaa man ka faane yow mi nga xam ne yaay ki ma fegal durra kulla xaasi loru képp kuy mooy